te yéen ñi demul Dubaï yéen amuleen visa demuleen sax Rosa bu leen yàqal ñi bëgg dem Dubaï ndax fi ñu toll nii borom nday yu baax yi nga xam te ne am nañu billet am nañu visa mën nañu dem Dubaï ñu ci bëri naa man moom damay xaar ba ci kanam maa ngi wax sama benn xarit artiste ndeysaan dafa ragal bay bëgg a dee non feuse man kay bàyyi ma xaar ba ci kanam waxu Dubaï bii man maay yor sama billet yor sama visa yor sama hôtel sama lekk ak sama naan di dem Dubaï di ko privé ndax xale Sénégal yi li ñuy wax naan ay punta demal punta am na gémmiñ yoo xam ne boo ko xoolee xam ne lekkul tey am na gémmiñ yoo xam ne boo ko xoolee xam ne sexul awra ñu koy daanu gannaaw ak bëccëg ndax awra gi yéen da ngeen foog ni awra gi ci biir rek la am na ñoo xam te loolu zéro nga leen di tëddee seen gémmiñ yi c'est bu ñu jëlee pompé ko xaw ma li sama collègue bi di def si tuñ yi xaw ma lu ñu jël injecté ko si seen lèvres yi xaw ma man li may wax am na ñu koy xam ci yéen naan di tey xam ngeen sama benn collègue bu ñëwee rek gémmiñ gi da ko dégg nga ñu ni loolu xaw ma lan pour avoir les lèvres cou de poule xaw ma pour avoir les lèvres cœur xaw ma lan c'est bien pour bien sucer si c'est pour bien sucer moi j'ai pas sucé moi am na ñoo xam loolu mooy seen liggéey dañuy pomper fii mu jóg pour ñuy sucer dégg naa boo sucer xale bu góor bi xaw ma nu ma leen koy expliquer c'est-à-dire boo defee noonu sa lèvre yi injection xaw ma ika xaw ma am na ku ma pintañaa am na lu mu bind dégg naa boo defee loolu pour sucer la yow man naa dem di jël ay graisse di ko def sama tuñ bi pour sucer si mon mari il veut que je suce comme ça s'il veut pas que je suce comme ça ma bàyyi les couilles je vais pas mettre des injections pour faire je sais pas quoi bu ngeen jëlee ngeen jël seen waaw Monique Bari nee na botox xaw ma botox moi je mets pas botox frère donc am na ñoo xam ne fii Dakar gii fii Almadies gii dañu def botox la xaw ma lan ñëw juste pour sucer chaque nuit tu as 400 000 francs tu rentres chez toi tu fais ça jusqu'à le botox il part tu repars voir le surgologue wala xaw ma kan xaw ma surgologue la ñoo xaw ma ci maam bay les couilles mu defaraatal la piqûre bi pomper la botox ngu ñëw toog ci Facebook bi di puub ci kaw nit boo bëggee ñu puub sa kaw demal ñu puub sa kaw ñun ku ñu puub dañuy fayu de ñun moom fii la day yi gën a woowee ndax dayu baa doola la te balaa ñu koy génnee un ba ñuy encore di nga ŋaang dèjà ba sa gémmiñ ngi crampe ndax day bu biir bu daw moom day gaaw sotti day ñëw rek ni brrr loolu moom boo koy xaar du yàgg waaye ñun man sama classe bi samay day benn yoon laay day ndax damay constipé toute ma vie benn yoon laay day ci semaine bi te waaye balaa ma koy day dina boo bëggee nag ubbi sa gémmiñ xaar samay ënk ba balaa day di ñëw doom day nar ngaa paralysé donc tout ça pour vous dire bismillah rahmaan rahim yàlla mos seen cat ak seen lam nag seen bët ak seen ay ndomba ak seen ay yooyu pour vous dire que seen day yooyu xam leen fi ngeen koy day man bu ma demee Dubaï dama koy photo ndax dem Dubaï di làqatu dañ cee sonn doomu nday quand tu pars dans une ville de luxe il faut montrer à tout le monde que tu es là-bas parce que c'est pas donné à tout le monde d'avoir un passeport diplomatique c'est pas donné à tout le monde d'avoir un passeport français c'est pas donné à tout le monde d'avoir un passeport américain c'est pas donné à tout le monde tout simplement de voyager donc Maniko Marie Faye Eva Guissé quand vous voyagez arrêtez de le cacher. Vous le cachez pourquoi? Tchat mënul cocc ci kenn yàlla mooy sàmm waaw punta ku xool gémmiñu ku nu punta ak gémmiñu ku nu punta wul di nga ko xàmme donc quand vous partez montrez-le moi je m'en bats les couilles maintenant quand je pars vendre mes produits là je vais aller dans les places de Abu Dhabi je sais pas quoi là-bas xaw ma nu mu tudd faire samay snap ba kenn boole ma ci punta ma day si sa kaw ay day woo ko nga xam te ne balaa may onk ba day bi di génn rek di nga maar daw yabaata ngeen torop man ko mi tax ma teel a def live parce que dafa war a liggéey xam naa ne pare naa wax ba mu dem yoon may dee barki yàlla man yaa ngi may maa ngi dama réebay jooy barki yàlla dama réebay jooy billaay wallaay waa di nga réedi man kan dañoo soo ci puuta puuti man sax nee naa leen puuta puuti bi kii la complot la puuta puuti complot la waay ba pare man loolu laa mën a gën mais ba pare man feuse xam nga lu ma nakari yéen vidéo da ngeen gis vidéo gis taatu xonk rek ne ay taatu naar la waa lan mooy preuve ni taatu naar la yéen daal nit na ubbi na gémminam bi ñu koy day yu fort ñeeni taatu naar la waa léegi dama bëgg xam naka la ñuy xàmmee ci à partir d'une vidéo tuunu naar ak tuunu nit ku weex wallaahi léegi yow ku ne loolu Dubaï la yéen daal jonkan na puub yu xeeñ
doom day noo koy toog fii ñëpp yaa man de xaw ma puub ya xëy na xaw ma seetaan ma ko dama ko ragal seetaan sama jëkkër dimbale ma seetaan puub yu farsa wuy ma puub yu farsa puub yu farsa non ba ñu ngi identifier tuunu naar laa bëgg a xam tuunu naar tuunu naaru Mauritanie ak tuunu naar Dubaï ak tuunu naaru Libi non Sénégalais ñoo ay tamit yow daal yaa ma gën min Dubaï yaa ma gën a xam naa ko naar ak kudul naar donc yow ci cat boobu nga gis yow boo nee du naar rek man damay xam ne du naar nu ma yàq man kay xaw ma am na nga kanamu naar kay ak kanamu tubaab gis kanamu naar ak kanamu tubaab bi ko xam tuur bu xonk laa gis bu bëri cook jeex na kon bi ne daa fee man de man tey sax ma ko seetaan barki yeneen bi ay waa nu may dama xool li loolu mën naa nekk lu tax ñu dëkkale ko Dubaï laa bëgg a xam yenn yi dafa laal soxor daal yenn yi laal na soxor de Dubaï du ko jóg dem fa dañoo iñaan dong nañu may suñu jaar yi ma ne la puub yi fii la gën a woowee Dakar gi puub yaa ngi fi nañu wax lu ko raw a ngi fi de lu ko raw a ngi fi mais man dama xam ne débat bu rëy bii pour vidéo boo xam ni amul benn identification amul benn preuve laa xamul pour lan léegi nag ku fotowul dem Dubaï ñu daal di la génne sa photo Dubaï di ko tas lu bon la nañu waxle ko man daal est-ce que man damaa waaru man vraiment réewa ngi ci soxora ngi parce que yow léegi ay waxi puub am na Dakar rek ñu dëkk Thiès war suñu dem Dakar ku dem Dakar dëgg rek amoo benn preuve que ni fii Dubaï la te même bu doon Dubaï am na ñuy dem pour ñu puub leen waaye ku ci mel ne man ko ma ngay dem di business ak di def ay rencontre wax dëgg man en tout cas man li ma fa gis xaama toog wax li ma fa gis ndax damay waaj a xëy yow itam daf naa la siñ ba taay yow itam fabal kii daf naa la siñ ba taay yow itam ne la maa ngi waaj a xëy man daal li ma gis Dubaï laay wax noppi li ma gis Dubaï li ma gis Dubaï laay wax Dubaï dama fa gis ay xale yu takk seen ndigg dugg ci marché deera bi laal centre commercial yi fu am wàññeeku ñu jënd seen ay bagage boot seen ay doom ñenn ñi sol seen ay carax sol seen ay mëf ñu sax make-up di daw di liggéey loolu laa xam man loolu laa fa gis man lii de moo yanu ma léegi nag ñi nga xam ni dañu naan ay dañ leen di day man ñooñu xam naa dañuy jël ay vol spécial ak hôtel spéciaux yoo xam fa ñuy jëm mais Dubaï bi ma gis nga xam ne yow sa chambre d'hôtel sax c'est-à-dire Dubaï bi ma gis nga xam ne sa chambre d'hôtel góor sax amu fa droit yéeg maanaam tey jii man sama rakku yaay fa la dëkk mais tey jii su ma ñëwee foofu ba jël sama chambre d'hôtel sama rakku yaay bu waree ñëw dimbali ma takk samay valise sax dañ ko naan ci réception bi ngay yem doo yéeg doo yéeg c'est-à-dire strict boo xam ni ku dul sa jëkkër du dugg sa néeg loolu laa fa gis man en tout cas man si ma dal yëpp ku dul sa jëkkër du dugg sa néeg góor du dugg sa néeg ay sama nijaay laa sama nangam sang am carte d'identité mi ngi nii du fa dugg Dubaï gaaw nañ ci woo police gaaw nañ ci tëj doomu aadama léegi nag la fay am ña koy wax di ci wax tamit wax bu rëy di ci jiñ ay nit xëy na ñoom dañoo fekkee fa ñuy wanee day yi nañu waxante dëgg tey jii booy wax dara di ci ax dëgg ne waaw wax ci kii bay génn ay nit yow moom génn liste boobu naan ay sénégalais ay kon yow fa ñu doon day yaa nga fa woon ndax bu dee xam nga turu 11 sénégalaises xaw ma 40 sénégalaises xaw ma 43 sénégalaises kon yow 43e sénégalaise bi yow la ndax dañu waxante dëgg fa ñuy dayee lu fa caméra di ko nooy def ba xam turu ñi ñuy day ñëpp xanaa yow wala kooku mooy sélectionné ñi ñuy day nañu waxante dëgg non dëgg neexul tey yow nga di xam nga 40 sénégalais si ñuy day kon yow yaay 43e ba ndax yow noo mën a xamee 43 sénégalais yoo xam dañ leen di jël benn par benn ubbi seen gémmiñ di leen day waaw lii moom yanu na maanaam non moo tax ku ciy wax xamal looy wax parce que tey jii boo yoree sa laamin bu rëy bëgg di pour parek
nekk ci internet bi di wax rek xamal looy wax de ndax bu yàgg yow ñu suspecté la ci ñi day ji de ndax am na wax yoo xam ne boo ciy insisté bu yàggee yow mii bokk nga ci ñi ngaañ ñu leen di day doom day ma raxalal si ne non seulement nekk si internet di wax yoo xamante ne dañ lay suspecté sax mais procureur bu bees bi moom ci boppam moo yor compte Facebook am te lépp loo fi wax dégg naa da lay woon ne li nga wax da nga ci am preuve moo tax man su may commencé dama naan je ne détiens aucune preuve de ce que j'avance maa wax lii du ma journaliste du ma tuddal kenn ndax yooyu yëpp dèjà yaa ngi yàq sa naw la jigéen te doom day ñu def ay jigéen lañu comme yow en tout cas de ay jigéen lañu amuñu billet demuñu Dubaï tukki wuñu amuñu passeport amuñu visa mi noonu te mësoo faa dem waaw mësoo faa teg tànk yow nga ne xam nga ne lii dëgg la waaw am na ñoo xam moom dañuy dem ba kon yow foofu nga toll lii dëgg la kon yow noo xamee ne dëgg la yow da nga fee de ñu naan dëgg la da nga fee de bàyyi weddi waay yow seetalal sa bopp rek bàyyi weddi mais wallaay lii dafa am doom nday doo ñu woon preuve buy wane dafa am vraiment ci leneen yi nga doon wax tamit fii àdduna la lu waay def sa bopp ku dee ak sa bàmmeel nañu waxante dëgg lu waay def sa bopp kenn deful kenn dara ku ci nekk loo def sa bopp nga ko def bu keroogee yow mal xiyaam ku ci nekk jugement dernier sa film lañ lay tegal bu boobaa kenn du dal kenn donc nañu bàyyi nit ñi yàq parce que gis nañ leen ñu bëri tànk Dubaï naan liggéeyuñu goruñu rek mën nga bañ a liggéey goroo yattoo am facilité pour am ay billets am ay nit yoo xam ne ñoo la bëgg ay jigéen yoo xam ne ñoo la bëgg te yàlla tax dina jëndal ay billets tout est possible dans cette vie là am na genre nit yoo xam ne ñu baax ñoo xam ni tey bu leen neexee tey génne benn billet ne la feuse dama laa bëgg may billet Dubaï nga dem doxantu ji mayal la argent de fort léegi kooku da ngeen di bëgg a wax la liggéeyul gorul yàttul lu muy uti Dubaï quand même arrêtons c'est pas ñëpp du ñëppay jaay yàpp nañu waxante dëgg yéen dañoo ngeen bëgg a jël jigéenu Sénégal yi ku ci am oto ku ci am appartement de luxe kuy teg cheveux yu baax ku ci am teint bu set ngeen di day jaay yàpp yéen xanaa kon dëkk bi ñëppay jaay yàpp doom day bare na ñuy jaay yàpp nag de bare na ñuy jaay kilo 400 000 de mais attends mais mënuñoo jël ñëpp jigéen yëpp ne dañuy jaay yàpp am na ñoo xam ay entrepreneur lañ dañuy liggéey seen liggéey ànd tax wax ñoo leen ñu naan ataaya seen liggéey ànd tax wax loolu dañuy def vente en ligne créer ay page yoo xam daf ñu ci seen tur donc dañuy gagné ay revenu yoo xam ne yéen xamoo leen ko parce que si seen profil wane wuñu fenn dañuy jaay wane wuñu fenn dañuy commerce wane wuñu fenn am na ñoo xam ne tey seen papa dee na bàyyi leen fi alal bu dul jeex nëbbuñu ko xamoo seen turu papa xamoo nag seen yaay tam am na ñoo xam ne seen yaay dee na fi bàyyi leen ay terrain yu dul jeex parce que fekk na jamono terrain bu mu yombee maire yi bu ñu commercé jënd seen terrain ne pa tax moom donc ku nekk am na ñëpp jaayal fi yàpp nañu bàyyi yaakaar ni ñun xale jigéen Sénégal yi dañoo jël suñu kii yi di ko saraxee mais quand même te ñuy jaay sax pour gis nañ xam ndax yàpp bi ñu koy jënd ay kilo 500 bi lañ koy jëndee yow damaa bëgg xam sax yow yàpp kese tey nañ waxante dëgg tey góor bi la nopp xam sa valeur moo mën a yëkkati 1 million jox la mais ñëpp xam nañ ne bu dee yàpp kese foo tourné yàpp a ngi fa tey jii yàpp foo tourné di ngi fa merci mën nga ko am ci dara mais góor bu demee ba yëkkati lu am valeur may la ko du sa yàpp bee tax nañu waxante dëgg parce que daf la bëgg daf la estimer daf la natt doy nga ko est-ce que yaa ngi dégg nañu bàyyi xale yi jigéen yi ñuy tuumaal Sénégal dañoo mën a tuumaal jigéen mën a tuutil jigéen waaw parce que tamit tuumaal jigéen ak tuuti jigéen weesuwul jigéen bu tekki wala jigéen bu am as tuutu wala jigéen bu jàpp ci dara ñu ne day jaay yàpp nañu bàyyi loolu dañoo mën a yàpp deru jigéen. waaw Sénégal mu ngi yàq pour dëgg fa yàlla. ba pare ñu bañ a def nee na day jaay carotte te nëbbu ko waaw. ku jaay kooku nee na day jaay carotte. ku jaay carotte comme day gaawal. comme ni ñu ne góor a saar. carotte bu sew bi baaxul de. ku ci jaay carotte bu sew na nga ñëw ma jox la engrais bi koy tuufal si engrais bi koy tuufal ba mu tuuf am na ñuy jaay yàpp wax dëgg fa yàlla yàpp bi nee naa boo demee ba koy jaay na rafet yàpp bi na rafet na doo tënd dee leen jël ndox mu seen ndoxum glace bi léegi nag si kaw koy monteloo sama genre yu ñaaw yi am leex ñuul macha allah kenn du leen proposé ay day ci gémmi ndax dañoo ñaaw nañ ko sante yàlla ñun bu ñu demee Dubaï dañuy boot suñu doom ci ginnaaw ba mu dëgër dem dugg ci marché yi di jënd bagage di liggéey waaw ñaaw rek moo ñu sonal wallaay ñaaw rek gis nga nan sax yàlla xamit
ndax gis nga ni mën nañoo dem Dubaï ba sonn kenn ñu boole ci punta doom day seetaan naa sànq benn xale tubaab fi tamit tubaab bi moom dañ ko boole sa tay mu taxaw di weddi mais xale bi comme jinne xale baa nga ñëw xale baa nga rafet xale bi forme bi baax na ma ne ñun kenn duñu taxal ci ay day ñun yàlla ko def lii la yàlla dogal ñaawa gore de boo déggee ñu naan ñaawa gore genre yee tax genre kenn la ci takkal waaw parce que bu dee nga mel ni mami ko am biir sa lex yi sa biir bi di lang wax nga biir bi day lang léeg-léeg su may wodd sax damay téye biir bi aj ko ba ci kaw téye ko nii xaw koo téye nii ci sama ko kataani laa sama weeni jël sama weeni def na ci mbagg bi ak def ci mbagg bi pour mën a wodd ñun kenn duñu day kenn duñu day ñun kenn duñu day oui foofu daw naa 18 heures laay liggéey daw naa. Je t'aime trop fort je te l'ai dit. Je t'aime mais pour toute la vie. Mon amour. Ok la famille, j'espère que vous avez apprécié le passage de Mamiko Femme Chic. Mamiko, elle est tout simplement extraordinaire. Elle te fait rire, elle te dit des vérités yoo xamante ni loxo du ko làmb di ko teggi. En plus de cela, elle connaît, elle maîtrise le sujet parce que Mamiko ba mu gëjee Dubaï foog naa ne matagul 6 jours te buy dem Dubaï du ko photo du ko filmer du ko vidéo da nga koy woo rek mu ne la maa nga Dubaï donc woowoon naa koo xamante ne kookoo miin Dubaï punta googu nag duñ ko ca boole moom Mamiko ndax gis ngeen ko noonu mu mel ci live bi noonu la mel dans la vraie vie yëgalu boppam dara soo ko woowee noonu lay ñëw ci live moom demul di rouge à lèvres demul di defaraat karawam demul di sanse c'est-à-dire moom lu ko neex lay demee te noonu ngeen ko gisee ci live bi buy dem Dubaï bu ko intéressé woon noonu lay gàddoo saagam boot doomam dem Dubaï waaw yal na ma yàlla musal ci bët làmmiñ ak waxu sénégalais yi ndax waxuma la sëqat waaye bu la seen làmmiñ ak seen wax jotee rek doo xam sax fi ngay egg Marie Faye ma sœur Marie Faye xam naa ne bii noo wax ko ay wax yenn sujet yi mais tey moom dañ la ko ñaan rek nga teg social bi teg jaay abbaaya yi teg jaay jàllaaba yi teg waxum immature gi te dugg ci laaj bi wax la nga xam Dubaï wala sax xalaat ci punta bi Marie Faye ma sœur elle est belle elle est adorable et elle connaît très bien la ville de Dubaï. dafa mel na Marie rasuna de Marie bañ na dafa timide sama rakk ja Marie kaay waay yow Marie kaay waay en attendant Marie Faye di ñëw Khoudia Kane ma sœur l'immature Khoudia gis naa ko léegi ci laaj bi foog naa day soog a ñëw Gora Sarr Gora mon frère mon petit frère à moi l'homme aux 15 femmes gis naa fi El Bachir maa ngi koy ziar Monique Bali waa képp ku bëgg dugg rek li ñuy wax waxi immature la donc ku bëgg dugg rek na dugg comme ça incha allah wax ci xalaatam ci punta gi maanaam xayta ya am fële ca Dubaï ku ci am sa xalaat boo ci war a wax rek baaxee ni ko ndax xel du doy te ku nekk ci ñun war ngaa mën a nangu sa xalaatu morom affaire yi moom ku nekk ak nam ko gisee. Marie Faye si tu es prête à nous rejoindre ça sera avec plaisir dafa mel ni Marie Faye bañ na ok alhamdulilah Marie Faye ñëw na. donc Marie Faye xale la boo xam te ne day def social nekk ci Facebook bi ajouté leen ko comptam mi ngi noonu Marie Faye moom day yëngu ci dimbali doomu aadama yi di jaay ay bagage mais aussi dafa xaw immature léeg-léeg mu dugal ay suyo yoo xam ne boo ko xoolee boo meroon sax da ngay rey Marie ma sœur comment tu vas. waa naka moo fees mbaa yéen a ngi ci jàmm. dara nañ la de yaa mel ne yaa ngi tëdd. déedéet non yaram bee xaw a jagadi xam nga man moom. ci laa def sant bu baax nuyu naa ñëpp. dégg naa waxtaan bi am na solo. balaa maa tàmbali rek man it damay wax tey bu ma ñëwee dugg ci sa live ni nga mel la. ndax ba ngay tàmbali kenn tàmbalewul. waaye bi nga ñëwee gis li may def nga boole ma ci sa bopp bu ñu ne nii nga ne sama rakk. loolu ku bëgg bës macha allah munu ko. ndax da ngeen may pousser muy yow di Mamiko ñun ñëpp daye bokk nañ groupe di kaf di ree tout le temps. ñoo ngi déggante feneen fudul Facebook du fii la ñuy déggante kon sant yàlla. bon man nag sama gis-gisu bopp laay wax gis nga comme li ñu ne nit ku nekk ni nga mel peut-être loolu ngay gis ci sa morom man am na loo xamante ne du ma ci chercher de midi à 14 heures parce que ku nekk man pour man ku nekk sa àdduna am nga lu la métti am nga lu la doy am na looy nëbb ku ne nag laaw képp koo gis muy dem am nga lu la doy wala am nga lu la métti wala am nga looy nëbb comprendre par exemple nit dina def loo xam ne sax le pourquoi yow doo chercher pour xam ko mais peut-être boo ko xamoon sax yow si sa jëmm bopp da ngay obligé nga yërëm ko moo tax des fois ñuy def attention tuuti ci juger ci wax si nit loo xamante ne leeru la man damaa ragal loolu wax ci sama bopp moo ma gënal wax si nit
man jamais ma ñëw taxaw wax si nit parce que man am naa lu may nëbb Feuz yàggul fii dara la fi jigéen yónnee sama jëkkër ay photo ak vidéo taatu neen mais bi ma mere nit yi lijjanti wuñ ma de xam nga lan lañ lijjanti lu tax ma wax man dama wax maa tey man la engagé loolu man la engagé mais bu ma neexoon bu ma doon ku bon damay jël vidéo gel bi ak photo yi ma yónnee ko Adamo mu dugal yaa ngi ko téye sa téléphone ñun ñi la jege sax nangu woon tey yéen ñi ma jege yéen Feuz muy Feuz di ma yéen ñi ma bokk kenn mënu la wax ne gis na ko parce que xam nga lu tax amaluma njëriñ ma yàq nit tey amaluma njëriñ jël vidéo wala photo sama moroomu jigéen mais doom nday ki la bëgg amul sens rakk ji ki la bëgg yàq nag boo ko jekkoo yàq ko de parce que ki jël ay man déedéet non ku nekk ak ku nekk xaaral ma wax la tey ku nekk ak éducation peut-être wala ak mbiig fu mu lay toll man mbiig tollu ma foo xamante ne dinaa jël photo jigéen parce que yow boo matadee ba gis ku ñu takk muy fanaan ci ginnaaw jëkkëram yow nga matadi ñëw di ŋaayeeku di ruux sa bopp di sangu di wane say awra man damay rus man duma ko partage parce que yow mi koy xool sax yow lañ tooñ mais danga koy xool da ngay rus kon dëgg balaa ñoo dem Dubaï man damay wax de ba parce que ñu bëri ñu ngi may seetaan li may wax nii day dem man nëbbu ma sama yoon nekk ndax taxul ma bon taxul sama jëkkër bon déedéet jigéen bu dem ñëw envers góor futteeku taatu neen wane say awra ba pare wëlbatiku wax jabaru nit ki dimbale ma ngir yàlla ak yonent bi téye samay vidéo ndax damaa am doom bu góor wan naa la message yooyu dëgg la léegi attends dans tout ça Sénégal xam nga lan la xam li xew duñu creuser non tey da ngeen xool ne Marie Faye bonul lu tax Marie Faye bonul am na lu ko metti mais moo ngi préserver image ak tuuru beneen xale bu jigéen bi su ko neexoon bañ ko préserver bu ko neexoon bañ ko préserver mais kaay ma balaa ñoo dem Dubaï nañ lijjanti li am fii nit doo hypocrite doo naa fekk déedéet parce que lan parce que dañu gis Marie Faye di dawal oto dañu gis Marie Faye teg cheveux bu tool ci taatam dañu gis Marie Faye di social ok attends léegi après kan moo jox Marie Faye jëkkëram non bu ñu juum ñun dañuy ñàkk wallaay daan damay jënd oto 2016 a xaw ma 2015 maa ko ñàkkal sama bopp du dëgëmu góor ak sama bakkenu njaboot bu ci dugg rawal te pourtant doxeewu ma ko sax waneewu ma ko wanewoo ko sax mais bu ñu gis nit gis jabar ji am nu mu mel ñu teg ne lépp jëkkër ji la ba ñëw dugg déedéet man sama jëkkër deful dara jëlul ay photo ay taatam di ko yónnee jigéen mais góor la bien vrai que damay doo am lu la neex mais pour lan nit da ngay am respect ci sa bopp nit da ngay am gis nga jigéen dafa am loo xamante ne lu ndaw da nga koy jomb nga bañ ko tey fii ñu bëri man mii sax balaa maa am jëkkër mënumaa taxaw Feuz waat ne musumaa génn ak jëkkëru jàmbur bu ma koy wax bu may dee di lakk tey bu ma taxawee ma ne man musuma génn ak jëkkëru jàmbur bu may dee di lakk est-ce que comprendre nga du ma ko musa waat parce que def naa mais nag ak respect boo xamante ne nii du ma la woo du ma la message samay photo moom bul sax xalaat sa àdduna frôlé ma yónnee la ko parce que nit da ngay am looy bañ nit da ngay am looy bañ gis nga jigéen waaw gis nga comme li ñuy wax femme yàq femme nañu xaw a moytu loolu tuuti ak yàkkamti defetu nit ak yàkkamti nit nekk ci tolof déedéet man xale bu jigéen bi ma yónnee message ne ma dama la ko ñaan njëg sama jëmm doom bu góor bi ma am bul génnee vidéo yi xam nga lan laa ko ci tegal man dañ ma yàq man ci famille bu baax laa bokk man jomb naa di génnee sama photo moomu jigéen pour lan parce que dafa am lu mu def mu metti ma déedéet non même bu dee dama koy xool mu may metti parce que neexul kon balaa ñoo lijjanti ay Dubaï ak ay kee dañ ko day yéen balaa ngeen yegg ci ay day ak ay puub ak nangam ak sàngam mais am na yeneen yu teegaa teeg yoo xam ne moo ngi fi di tas kër yi muy tas kër yi bu baax xol du bañ koy bës bët bu rusul toj man amul kii Marie Faye la ñëpp a ko xam day social kon bu amee lu ko metti da koy nëpp wallaay wax ko ba ginnaaw suba ñu jàppale léegi man damay laaj man Marie Faye xanaa tudduma Marie sant Faye xanaa nekkuma ay nit comme ñëpp nit kottu laa mënuma weesu lu dul doomu aadama sama ci kaw suuf ak lu ma rafet xol ak lu ma mënti mel lu ma nit yi mënti tagg damay jékki-jékki damay fees parce que nit ku ne nit nga te goog bu nekk yow bi affaire dalee sa kaw ñun sot moo ñu jàpp ak yow mii sax xaw nga dee xoolu mag ci rakkam jàpp nañ jàpp boo xam dama ne nan génnee photo yi parce que jigéen la mais bu ñu supporté aussi que jigéen ba suñu rakk ñi tas sëyam di jël ay photo pornographie di ko yónnee kër billaay amal ma benn njëriñ jàppee yow sa tee yaa ñu wax ni déedéet loolu du ma ko mas a def
gis nga yéen ci seen bopp duma leen wan vidéo yi kon xale sama Facebook ñu bëri dañuy teg ne xam nga maa ngi la koy wax benn fajar yaa ngi ma woo ay 6 heures du matin may julli ma ne avant julli sax parce que bi julli jotee laa la ne maa ngi coupé julli ba fajar gi ma rab gis nga ñu bëri duñu xam ne par exemple di nga am lu la métti nga tëdd doo nelaw parce que nit nga ñu bëri dañ naan mari liiroo sama message mari naa te par exemple yow ci sa bopp da ngay am say propre souci xamuñu looy dund da ngay am sa ay propre souci moo tax gis nga nañu rafetal ndax àdduna rafetal kese moo ko mën a la ak teey ak dal leneen mënu xool te balaa ñoo creuser di lijjanti vie wu jàmbur yi nañu lijjanti suñu bos ba pare parce que fii ku nekk am nga looy nëbbal sa jëkkër ku ne am nga looy nëbbal sa jabar ku ne am nga looy nëbbal sa bopp am sa yaay da ngay gis ñoo xam ne seen yaay bi leen jur moo yées ci àdduna dañuy xam ne kii leen su ko jur moo yées ci àdduna te dañ koy jël wormaal ko ndax moo leen jur ni ngay wormaalee sa yaay wormaaleel noonu beneen jigéen xam ne mën na nekk yaayu keneen wormaaleel noonu beneen góor xam ne mën na nekk papu keneen mise à part immature bi nag immature nañ dinañ kaf man maa ngi nii ñaata personne moo may suivre ñu bëri pari say mari social lañ la xamee bàyyil kaf ma ne leen mais attends man nit la du question de damay kaf damay reetaan su ma mënee jàpp ci dara day dundal xol yow mi def social yaa war a dundal xol doomu aadama yi parce que ki koy defal social mën na feebar amoo garab boo ko jox nga reetaan loo ko ba xelam dal jeex na amul dara looy jaay nit yi fii si kaw suuf comme man bi may dem Dubaï man boo demee Dubaï mami ko wax na ko léegi mais Dubaï ku dul sa jëkkër doo bokk ak moom fenn foo nekk ak loolu mënu nekk sax fenn foo oto booy mënti dal bu ngeen ñëwee te wanu leen seen certificat de mariage du ngeen bokk fenn fu ngeen nekk jëkkër ji sax balaa ngay dem ci hôtel da ngeen di joxe certificat de mariage bi wala moo ngi noonu moo tax ñu bëri sax dañuy topp ma riiran du ma ne nag amul man am na loo xam ne du ma ne amul parce que àdduna lu munta nekk balaa ngaa xam ne am na mu daanu sa kaw mais gis nga bu la leeree ne lii wóoru la pour man waaw pour man jarul attaque deewu parce que fi mu toll nii Sénégal bii li fi ne feuse nit yaa ngi dee ma nga baal ma jàllale waale suñu journée don de sang bi samedi don de sang maa ngi ko doon bëgg wax tout à l'heure waaw samedi inchallah parce que tey jii nit yaa ngi dee ci hôpital yi deret amatul deret dafa manqué bu baax sax moo tax ma organiser don de sang pour samedi 14 inchallah 8 heures dinañu fa fekk ku bëgg nga ñëw xamante lekk naan xamante maye deret wane ne du question de boo mayee deret rek maa ngi génn gaam nag jéggal dama naroon direct mais mën naa ko wax fii benn yoon waa non ko bëggoon wax pharmacie jiitu donc benn la d'accord du question de boo mayee deret da ngay dee wala da ngay feebar wala dara man maa ngi nii bi ma nekkee comment yeewu chaque jour daan naa jël lu mat 2 wala 3 poches de sang xaw ma ndax sang wu tëgg la xaw ma ndax bu géer la xaw ma ndax bu ñeeño xaw ma ndax bu am kii bu ko am puune xaw ma ndax bu tubaab xaw ma mais daal sang boobu ñu ma daan solal moo ma dimbali tey kon tey bu amaana sang boobu bu ma ko amul woon tey leneen la ñuy wax comprendre nga fi may waxee kon tey bu ñu nee amul nit yi di accident yi dañuy soxla nit yaa ngi wasin ñi am cancer dañuy soxla sang kon na xale yu góor yeeg jigéen ñeeg képp ku mën ñu jug mobiliser wu dem defal suñu dëkk waaw parce que bakken bi ngay sauver as néew xamoo bakken bi ngay sauver as néew xamoo jàpp na la keneen mën na la sauver waat man maa ngi nii ñu sauver ma ba ma yor sama làmmiñ bi ba yow ngay sauver waate waat moo ma jàpp waaw moo ma jàpp sa mari si sauver boobu ngay sauver yow le 14 mën naa nga jox sa deret koo xam ne moom joxoon na la deret te danga ko xam doo ko xam dëggantaan nañ def noonu rek def ko loo xamante ne amul kii parti bii la fa du politique du dara dem maye te yàlla tax ñëwaat te yàlla tax ñu sauver ay vie jàppale gars yi jeex na waaw en tout cas képp ñëw boo ma yónnee sa numéro message naa la ajouté ci groupe WhatsApp bi waaw léegi nag moom sama jëkkër ji ko va seet naa ko fi waaw xale yu jigéen ñi bu ko kenn xool bëgguma benn problème waaw doom nday bàyyi xale bi nag xale bi xees na rafet na macha allah la mu sol ñu kolaas ko metti na ma jël ko dugal ko ci pañe yére foofukaay yére yu ci bi noonu bàyyi xale bi loolu daa mel ni Lucie la mais bon jàmm booy tàmm jëkkër te bëggoo ko xool wutul jëkkër du ñaaw boo bañee ko xool sa jëkkër wutal ku ñaaw yow yaa tànn xale bu xees xale bu mën sanse macha allah xanaa gisoo toon ni la mu jantal moo tax xale jigéen ñi mayuñu ko jàmm di waaye nu ñuy def wuy ba wutul ku nopp yaa kotam nopp ya nag daa mel ni looloo ma jig loolu laa war kanam nga na wow day dereeku dëggantaan daa mel ni loolu laa war a wut noppalu
mais nekk leen ci jàmm bu baax a baax te ñoo ngi jéggalu tamit ñi nekk ci direct bi bu baax bu nekkee am na lu ñu wax loo xam ne dérapé nañ. bëgguma woon dagg mais ñëpp a ngi lay yónnee ay kër ñëpp a ngi apprécier sa wax macha allah. waaw maa ngi nuyu ñëpp ñun ñëpp ñoo faak nañu rafetal rek mais maa ngi dem ma bàyyi ñoom Eva mën a dugg. ok ma chérie kontaan nañu ci yow en tout cas nekk leen ci jàmm na xale yi jigéen ñi am jom yokku jom. da gis nga bu ñu yokkee jom mooy tax suñu deeg ñun du yàqu. bu pare nañu solidaire si ça. nañu solidaire parce que lu am lu ñaaw dafa yomb fësal lu ñaaw moo gën a neex a fësal ko lu rafet. nit mën ngay def lu rafet 100 ans pour mu fës. day mel ni nit yi duñ ko gis parce que xam nga lu tax duñ ko gis du dañu soxoog de parce que loolu moo normal nit lu baax nga war a def nit amoo sax pour dem def lu bon ba nit yi di gis contraire moo tax lu ñaaw neex a fësal parce que boo defee lu ñaaw ñu bëri da leen di choqué ba dañ ciy tiit dañ ciy wax waaw mais bu nekkee da nga def lu baax nit yi dañ lay ñaanal dem seen yoon parce que c'est très normal lu baax la nit amul lenn loo mën a def sa àdduna lu dul lu baax mais bu nekkee da ngay nekk jigéen mu wóor na ne yaa ngi def loo xam ne dina yàqal sa moomu jigéen dina tas kër dina tas mbokk dina tas ñu téye suñuy làmmiñ téye suñu làmmiñ am noo xamante ne noonu la ñu mel nit ku baax dafa am noo xamante ne noonu ngay mel di dox jàmm di ko wax di ko waxtaanee ñu defaruwaat suñu sœur yi képp ku ñu mën a dimbale te yàlla tax teg la ci yoon ñu dimbale la teg la ci yoon góor yi yéen it ngeen am suñu yërmande ngeen am suñu yërmande mami ko wax na ko sànq da ngay fekk jigéen boo xam ne yaayam lekkul papam lekkul ay rakam lekkuñu nga koy santage ak ay affaire miyet yu ñàkk fulla ak fayda du mari fay mii di xëy di dem ci bal bi di ko jaayante di mbëkkante xale yu góor yi ñu koy concu ci ween di ko def yu kenn xamul di ko bëgg a rey di jaayam di sonn du moom ngay jëndee ak xaalis parce que xaalis tiitalu ko mais statut mari fay statut keneen ak keneen du benn tey mari fay peut-être li muy mën a téye boppam ci alal am na ñoo xam ne duñ ko mën ndax nga tiim sa yaay tiim sa doom tiim say mbokk bien vrai que c'est pas une raison mais nit ku nekk nit nga kon nag nañu rafetal ñu jàppante góor yi am suñu yërmande ñu nit ñu yokku xam suñu bopp rek Sénégal jëm kanam waa baax na nekk leen ci jàmm waa baax na caaw yàlla baax na caaw apprécié nañ bu baax macha allah merci beaucoup et puis bonne guérison yàlla may nga wér ak jàmm ak salaam ba bu la dara tëral amin yàlla baax na yàlla baax na waaw na ñëpp àndandoo Marie Faye xale la waaye léeg-léeg cat da koy toog ba li muy tëdd di feebar day bëri te wax dëgg fa yàlla moom waru tëdd ndax bu tëddee ñeneen ñiy tëdd dañuy bari foo ko fekk mi ngi ci social foo ko fekk mi ngi faj ni feebar foo ko fekk mi ngi dimbale doomu aadama yi kon moom bu tëddee rek dina bëri doomu aadama yoo xam ne seeni soxla day tëdd na ñëpp ñaanal Marie Faye yàlla yëkkati ko ak jàmm ak salaam te fi mu daanelee foofu laay yëkkateewaat nit yi lu bon la ñuy gën a fesal gis nga live bi ñu def mu am 1200 personnes yu toog di ko seetaan bu doon tey ji live taatu neen dañuy wane 10 000 personnes ñooy toog comme nit ñi lu bon la ñuy gën a seetaan ci loo xamante ni xëy na lu baax la wala loo xam dina mën a jëriñ benn wala ñaar nit donc nañuy gën di fesal yu baax yi nañuy gën di partager yi nga xamante ni xëy na dina am benn nit bu mu jëriñ di gën di jàppale nit ñi seen liggéey soo gisee Marie Faye mu dugal ay yére yi muy jaay nga partagé ko du la wàññi dara da koy jàppale moom keneen koo gis bëgg ko jënd ko soo gisee Feuz muy def benn affaire boo xam ne wóor na la ni yow soxla woo ko waaye dina am sa morom bu ko soxla mooy yi may jaay produit gaaw a daanu lu yokk awra wala yu ni mel sa awra gàttul gaaw a daanu mën nga ko partagé say nawle ñi ci am problème boobu nañ ko soxla mami ko pare lépp loo gis daal loo xamante ni doomu aadama bi dugal na ko nga xalaat ni mën nga ko si jàppale ko si waaye ñun ñu ngi partagé juste lu bon ku fi dugaloon tey ci sa tab balaa moo am 5 minutes dina am 1 million de vues waaye ku fi dugal loo xam te ne looy jaay la 5 vues lay am kon nañuy solidaire nañuy jàppalante nañuy conseillante nañuy bañ aussi di xeebante wala aussi bañ di imposer sa propre loi aux autres nit ku nekk am nga sa loi wu bopp waaye bàyyil keneen mu am luwaawam ndax ñun ñi di wax ak yéen balaa ñuy ñëw ci Facebook bi di live dafa am famille bu ñu bokk am ci cër boo xamante ni xëy na famille boobu am nañ ko su ñun ñu am ko su ñoom ko am na yoo xamante ni jomb nañ koy def gis nit ki nag muy live ci Facebook bi rek nga dëkkal ko foo xam ne dëkk fa man ci sama bopp laay tàmbalee ñu bëri dañuy bàkkaar ci